வாவ் வா ஹலோ புரே வா ஒரு அட வளான மூல பார்க்க வர அட வளான மூல தாயோட வாசி ப்ரோ மூல டே மூல ஆ தவ சூப்ரக் மூ ஹேய் மன் வந்து மன் மூல மாட்டக் கேரி டி ஹலோ இது நாம ஒரு வாச வரோம் பேபத்ர கேங்க ஓட்ட யாங்க ஓட்ட சகர் வாக்கட்டது இல்ல மே மை ஓட்ட மே ஓட்ட இப்போ கொஞ்சம் கை நக்க நக்க நார்மல் சூப்ரக் ஓட யாரு ஜா இது சூப்ரக் கராவு தட பாட் பண்ண மூக டே சூப்ரக் கராவு எவ்வளவு xama sawara ko bobu non de su bobu non ha jabañu dafa am dok sun ko amna fa la jega wer bi ma ñewé yagul amu won sa jot barke serigne touba barke like yow kar dag ma ta diil dama la amara fa karak bo lu mala kay diil ah yow mi kay yow la yow way samba man ma ñew fofu non diil mala man ma ñew yow kana ko mo demo demo bi nga na ma ngi teram da ngay dum demo ya ngi te def barke serigne touba barke nek mo sunu kar man dama la yow demo la yow lu ma def bon de mode hey d'accord wa wuy mo han man nga len bolo te ñew legi ni bala ma am woné ni ko ko mo gëna la bolo ñew fi ni bala ma nga dem am ni bala dëkk bi xat nga ñu am kuma nga ñu ma paré sin tool ni bon comme ay ginnaw su ñu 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 ci rek ni dama def jurbal la ni da am lu mëne jël rek tu wa jël ko fay ko yar ñu ñëw ba mo ba waxe nga dem fo jaar la té ñëw ba jëm ñaajo waara ko ci daga ba ñëw ba jëm ñaajo wa nga wacc daara nonu nga la ci moy kalando yi dem ñeen ñeen wa tu ba jël 3 fa rang ngay fay ñëw ñëw ba fa jëm ñaajo wa nga fay 3 fa ñëw fo wa oral bo ñewon sax ni bo ñewon sax bo fajar won no fajar ñew bi set ci ay 9h 10h yi nga fanan bu mu set bo lay bu fajaré bo xé nga dama comme da ko wax ya xam nga sama ko tuba comme na lool mo tamay la da na ñu gëné bu mu ñew dëgg bi day xam mo dox do xam na ga sax may fa ma bu mu ñew dëgg bi day xat wara fofu duma da nekk mo dox xam nga tayo da nga gara da ma lay wo nga na ma duggu da fi genn fi xaral du xaral man nga sama ma fi jox ma nga xam nga am lay bu xamata bu ëllëgé jamm lan la fay defal lu ne wala ñu waaw lolu mo tax nak lolu mo tax nak lolu mo tax nak ma duggu ci do mo tax mo wax la nga ñëw fi la wax bëgg ka du téré sétlu jaar lo xamanté bi ëllëgé la fay def waaw waaw mo tax may la lolu mo tax ma bëgg lu sutura mo tax may la nga ñëw fi la wax nga ñëw fi fi ginnaw ci bo metta nga wax ma nga ñëw fi wonu rasul lay barké alquran kërëm da nga naan duggu da nga naan tayla para subla rama ay deug subla rama mananga ñew mananga ñew patay ki yoy dimanche sax dimanche maximum nga ñew dimanche dimanche nga ñew bu ko defé dimanche bo ñew dimanche daaje dimanche lundi wa ko legi ñewal ay jour yoy ginaaw suba barka rasul allah mananga ñew bu ko defé bu vendredi ni aji bo xey suba tel fajar tel nga dem fajar tel ay 6h ma yara nga dem wa sa fan la ta go man ah yow do ta go ni damay dem sele sen dekk yi ki kawla wala kawla nga jow jow dama fa fa am ben ngeen lu ngeen do kawla dama fa am ben ngeen rek nga wax da ko wala sen ci ñoo sama gannaaw o way bu do ñew du la ko wax mo igel nga da nga def la yeen ni wala waxal bu fekkee baax na nga wax ma parce que xam nga rek islam dëkk bi moom moo dala frère maa nga day xam moo la du mën a gis doo mën a gis benn sour ñu baax loolu may jël waaw waaw mais baax na boo bu ñëwee dama la nam na moom man benn bi dafa ci yow waaw mais boo ñëwee boo yendoo ba ngoon xam nga boo ñëwee nga yendoo ba ngoon fanaan bu fërsët loolu kay nag di nga mën a kii bu ko defee yow yaay dégg boo ñibbee yaay dégg boo ñibbee bu ko defee ñu toog mu ñëw ba màggal yi jeex ba nga xam si ni gan yi jeex na tàkk tàkk man mën naa fay def mën naa fay def ay instrument yooyu sa màggalee pare mën naa fa am instrument ba dëkk bi ñëpp dem noonu lay ñu doog a dem sa leen di frein
ñu xol xol fa nañu mëna débat barka la sala ma nga def lolu aaj ma ma fet ay akuma ta aajuru sama kay ñu xata ay tay ma ay ta ta alar ma ay akuma sa gaj ñoon suba gina suba ga dem hein ñoon suba suba gina suba ga dem na suba suba mu mun ma ñoo ci aaj ma wala sam mukki wala xatamul lool man nga dem ñew tam tam mané dëkk bi xatamul la mën nga ñew légui légui wala dëkk bi gëna xat yaa nga na xat dalé amay dëg lu lu né wa krasula di taxa bo fajaro fajar tel ay 9h10 da lay fekk ci xam nga ñew ñu yënd bo ngoon wax ñaan la mi fé la nga ñew mi fé la moy bo taxé jakk ci jaru fajar gi do bo taxé jakk ci jaru bi bi nga ne len waw waw bu né Dakar nga ko jam ñaaju lay wacc 1500 la yor barka sooy mu liñu da man or ma ñew 1500 la fay yaay le mana bo yore 2000 la di nga mëna ñew bu fi di nga pass na ci bu fi pass na ci 300 la calendar 300 la yow ko dama pass lolu ke 2000 francs do ngula ah 2000 francs ay tam wa man bo jappé bu sama yone la ko waxal waxal rek Haramafet, wa legi famu famu da ngay fajor nga ñew bo ñewé nga nafi famu tay nga dem mais dimanche nak xam nga fi instant bi dama la bëgg jël ci ben famu ben ñu leet mais ta fofu instant bi bu day weekend bi ni weekend bi gaay da nga koy soxla dé famu day xam ah bu dé sand bi dikal xam nga fi dikal ñu tan bi day am ñu jëg Dakar ñu ñew di def ay weekend ci di and ak seen jabar wala seen bel di ñew bi wa wa dama ban keur yoy la di niwe non fofu ci fa dama la bëgg bo xam ni dama niwe fofu do ne sam ba fetal xala na fofu xamna ni nga wa lu am sal da ngay yépp xamul wala wa parce que sama ne ki mo ne ki ni ne mo ne ki ni ci fa bi am ko mo la ko wax dara parce que ne bi mo nekkal solo ni mo mo ben boy la lay bokkolon quoi lay ni may dem dama ko bayyi mat la bayyi aw ka fi mangi dogo sant dama mako bay bu mangi jalam dama jël nak la ah lol lol ya dama bëggon la la wax mu fay tan day d'accord nga ñew top top da la dugul ci bu ko waxe suba tel bu woma ma sa xala bo bo waxe suba tel bu woma kan suba suba gi rek ay 10 heures yoy non leen suba ci gene rañu na la ko wax nga dugul ma bu samedi bu aljuma ci fajar sand ci fajar amna tata bu diga bis bu jaar ni ci ko de ko te ko ñom bi djuf gi wa suba ka ñu ñam Dakar fofu lañu dug ay 4h ya bobu da tel di day tel 4h dam la fi départ ay 4h da ngay deggu mi calafon wo wa bo baana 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 4h da ngay deggu calafon am maximum 9h ay 9h di fi baana baana be ya ma def lolu ne yow ah na rek non da ko ma rek yow bo bu ngoy dem da ko seen dal ma kay ma ton trop ah ma gisee da ya ma ton nga do ma gisee bu ma gisee ya ya ma ton de wa da mo lay gis yow fi kan mo la xam fi kan na way xam wor bar ci ci na mo xam ci def la la fi do ci ci def mo la xam ci yow da fay am fi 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 de kulam fi kan da fay xam kan ka fay kess mané boy duggu Dakar da nga nan da ngay passer test ah da ngay passer test moy am nga yegg barñi barñi ak tengé da nga yegg tengé la mom nga da ko jot mais ñom ñep nak ñoo dédé quoi waaw waxuma dal bu fekké tan d'accord nga man ma téré li jënd sam rek social wa jox mon lek fofu man dal bu suba woma lay ci bu suba woma wo ah bu ko dafa man tan da bay ma xalat ta tuti ay yoy bo mo wo ayo na ay gën do ngir ba na wa ba wa ci kanam tudna la wa de ya wax de ha ya wax de ci kanam tudna la wa de
non xam nga kom damay bañ manam damay bañ manam nga bañ ñew xam nga ko def mon jaar ma la nam mon nam mon bu mu bay ñi ay deug dama bëggon bokk dafa bo ñew fi ñu jël sa avance bu baax ma nam man ko leen leen manké wol def ci récupéré ko bu ko defé kon ma ko def ma ko jall ba dekk ko commencé bi bu rak man mo walu ñu and fenen fu dem yaay deug docteur dara jël tax sa dem ba wa docteur dara jël tax sa dem ba ci Allah ba gi dem kanam nga wa ak yalla manal trop wa karak boy ne ngi jani bobu la fanan nek ba jana su bobu la fanan ne dama ko dal di fanan di ko dal di tek rek wa karak dama nak ko la diñ wax kala dama ko dal jaaxal nonu jaaxal sol sama calson nonu worna yalla nam dama nak sax jogni ci guddigi ay 2h ma day jogna duggu ci bi salle de bain duggu ci salle de bain xawdu ma song ko ndax ko dal na wax la sang nga xam ayo man bo yow rek la gis la wax dama tok du tegal sama xol diko tegal non ba yag mu dugg ayo diko tegal nono yag mu ngi neex ba tay neex ba tay sa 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 yalla wala ha bandeo ogan defan yalla yo yo sabbi bogo japon no di def ha sa bogo japon no di def ala la japp ko mat ko rek sa dambali mat ko sa hala dambali mi la banga sa rek japp ko to ko mat ba da pare ajal la rek sus ngay tanke sus sa duga rek mo ma neex ma ko ci dugal ko bu jeex tak la katta katta yu baax japp sa wéne diko matalé may gañ wala may la def japp sa wéne diko mat jël sama benn baara bu ko ci lan diko jeex diko mat jël sama bop ko yu ko ci dund bi diko ridal diko bass diko ridal rank xex sa benn wéne bi nak japp la jël ko ay bi ni ci tegg bass bu mu jeex tak ha lele mo jotol la ba nga jotol do ko ci koy bu mu jeex tak ha la kat kat yu reuy lele mo jaaxan ko tok sama kaw wala mo jël sama ñaari tank tek ko yow sa ñaari tank tek ko ki sama mbod yi sama kaw mbod yi da nga ko def na mu neex bu bëgg ne dëgg bu su su ba su yow su bo ba kawas nga bëgg wala ha yow su bo ba bu su ba kawas nga bëgg wala wala yapp yapp kawas eh wu kawas nga bëgg ha wa ñëw lu mu no dag pa nga ñëw yi xaar na ci xalaat bi kene mo mal ma xalaat yi sama mo dafa dafa graw hmm ci kene mo mal ma xalaat par rasoul da nga la wax rek na yi man da ki dina ma ray diw na nga dama ray mom da am genté ci sa mu xaar waru mu won mo def na di ñew nangam nangam dama ko war ba mom mom gu beji nangam nangam xam nga bo def nga dem la ni len kéra da lang nga dafa ko beto ay 2h mo re na dox mo tamay may na fam do wax xam nga bo xey nga ñu bo xey ade fajar ter mu yobul la nga dem jëm ñaajal xaar ci fofu Touba nga faya 2000 francs ñew wala 1500 nga ñew xam nga wax yalla wo ñu jël sun añ bu baax ak sun reer bu baax reer bu su bu ko deñu katam da katam ci amul jël sunu sét naan ñu yando katam da guddu ñu katam da so ñewé moma bo ñewé bama dafar na dékk ma nga dékk suuf ñu nga dugg ci wala xofo ndox ci bis xofo ndox bo genn ñu ma may la benn kat la ben kat yu bax nga tedd nelaw nopp nelaw ba nga yew ma katal la benen bu ané paré ma katal la benen bu guddé nak bu guddé jété nak ñu fanaano wat fanaane dooro dama fajar nga def bu xey du dox su bana dox ah ko gëjé ñam ma ko gëjé nga def lool lepp xey du dox de yaa waaw
mais ba kenn ciokal su lu fof rek eh man na fi joxe kenn ma ciokal oh kon baama Allah xamna na kenn ñu mu fa ciokal yokku ko kenn man kay bo dama fay sama lox rek ga li tax ma jël fof te sama kër gi dem man na la wa bo mo namon kay bo mo la waye kere bo mo la woy nga ñu ma wola dem ñewon na ba fofu nonu ma tourna ba ta bima essé fofu lañ ma wo bima data extra bi ay lañ ma wo ne ma kok ma teegi hôpital malade wa xat dem hôpital señ mom fala fala bu ko set yalla xam na ba ta gëm lu ay sey ya ya eki extra bi ni no tollu legi nga ma de ni ma tollu rek da tax mi ñoy rek mi ngi bax waaw bax na de inshallah waaw bax na de inshallah lo fi num def lo fi num manon rek ci neex de re waaw neex na de da ci ngay boy da nga wara ñu la bax yow so way mom dama dafa mom ha oh god sama nak kon ke liñu ko wax moy liñu waxo ko do hmm ko wax mo sen ma garbe da nga mo wallahu ma kay mo do so sen lo sama yakko wa ko yoy xam nga man sa bi jaté lañu mo ah kon ka wona ma tay ñew le nga téna mo bo te lay ñu sa bu mo te lay ñu taw taw lay ko dem fa may dem mo ma jaxal dom na ganni lañu bat wala bo da ko re ha len bu fekke mbacke apna ay sambo awer ci ne ko mbacke so fa may so mo te lay ñu bu mo ñew hore so mo ñewé so bu ñaan daw sana lo da may bañ la den xamal lay bañ nak wona bu pare nga may tuddi nama wu duguna fi genn na fi damay sangok dama ayete damay dem dekk ta dama am gan ak mom dama wax lero man mom la wax man wax lero fekete mom duf ma dara ayu mu ba xam bu ayete mo fa sax non non man mom suma don ñew suma don ñew xamna mar di bo mo do plata wala alla bu lay jox plata wala alla man ayu ma da man plata alla ba ma ko ay alhamdu sak aljuma la jahat ay ma dede man ma alhamdu sak aljuma dede man ma ay ma set man da xamatu wax ko ay da wa da man da man da bu sun bu ne ginnaw su bala magal ak su bala magal ma ko ay muy aljuma ak samedi la kay ay kon jahat ay alar ba khamis jahat ko ay kala tala ay alkena kala tala ko saay da boy man dama gis tu dara fu do lek ak tan la bok yow program fof ra yow pour na sa fi nga wax yone ci nga wax yone xam na ngi ko dal bay soxla la wax nax kay sal blanc ko hep sal blanc ko hep ba toy da nga rek yalla yi yow ko nagne sama ne yow sa na yow ka yow ka sa tan aw ah wa no wa me yow la lan mo tax do do ko rek yag nga dama ma sa rapal ma mo la mo ma sa telephone ma sa telephone bi dafa yag sa telephone bi dafa am problem mo bi do fi ci sa dama ko ropi legui la sa da dimbla am ko jiro mood laaj do wo dama ko mujj ropp sa dugul ko sama telephone mag bi sama telephone bi dafa am problem bu do bu malay wo suma deful mail libre ruma la deg mo ta danaka telephone bi danaka man diwu mo ci dama ma ci sa ropp del ci def ko sama telephone mag sama telephone ma man tele ma am problem bu yag ba tay bu may wo yow leg yow yow leg yow ma laaj la leg ci yow ñaari bu la wax ni ban mo la gënal man kay ñi poyam man fekke na na ram kay ñi poyam
wala sir bu kii rek mooy sir bu xaw a rapp rek